bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. dañu bëgg a jaay Bassirou Diomaye Faye bu ñuy ne dafa yaru dafa woyof buy digle jub di digle jubbal jubbanti di digle jubal ma jàpp ne yooyu nag buñ ko xoolee dëgg-dëgg ay élément de langage la xam nga daf Sénégal dafa am boroomi xam-xam yu fi nekk yoo xam ne dañoo yor jikkoy weñ maanaam fu dara tooy rek ñu dem ñu dem fa. alors loolu yooyu ñu bëgg a jaay nag wan ne beneen maanaam Bassirou Diomaye Faye bu yaru bu woyof ñu di wax ne waaw keroog bi mu demee Sine Aminata Mbengue Ndiaye dafa dem nujji ko ñu naan jàkka jumaa ji bi mu demee daa jóg tey ilimaan ji dem na Touba ñu def tànku neen loolu dafa am luñ ci jublu man daa bëgg Sénégalais yi bañ a ferin ba maanaam Sénégalais yi fer ay nax mooy fexe ba Sénégalais yi fàtte jaar-jaaru Bassirou Diomaye Faye ak waa Pastef ak Ousmane Sonko parce que nag quand même buñ ko fàtte Bassirou Diomaye Faye mii ñu bëgg a présenté comme yare moo fi ne woon dafa am magistrat yoo xam ne dañuy rendi politicien fees ko daggate ko jox ko Macky Sall mu lekk ko jàkk ne kàddu yu jóonoo nii ku ko ñemee teg ci ndoddu magistrat buñ la bëggee def nit ku yaru kon wax dëgg yàlla ñi ngi bëgg a nax nit ñi buñ la bëggee def aussi nit ku jub ñi ngi bëgg a nax nit ñi mais aussi buñ ko fàttee musiba naaru lay yi nga xam ne Pastef teg na ko ci réew mi benn bu ne am na ci responsabilité d'ailleurs moo tax li ñu doon topp Ousmane Sonko ñu di ko topp muy appel à l'insurrection attentat à la sûreté de l'État parce que quand même ci fenn Pastef muy Ousmane Sonko ak moom ak seeni militant tax na ay mbooloo faatu ci réew mi ay mbooloo am fi ay gaañu-gaañu alalu réew mi yàqu fi alalu doomu réew mi yàqu ak alalu doxandéem loolee nit wër te jéem a dugal seen xel ne war ngaa mën a fexe ba wëlbati ko ba Sénégalais yi fàtte ko parce que nag bu ñu fàttee li nga xam ne parce que da ko fi indi ci fitna ëllëg lu ko gën a garaaw dina nu dal maintenant aussi dama jàpp de maanaam président la bi li Sénégalais yi xaar ci moom du yaru du woyof li ñuy xaar ci moom mooy mu indi saafara ya mu diggee woon ci jafe-jafe yi askan wi dund or manifestement quand même c'est vrai bi mu fi toogee yàggagul waaye nag wala fi jaay def ni cin bu nar a neex ba nga xeeñ Macky Sall 18 jours la toog ci nguur gi wàññi ceeb wàññi diwlin wàññi sukkar. exactement le 18 le 20 avril la defoon li ni absolument def na loolu nag la tax moon ko Macky Sall mi ñu faloon daa fekk boobu mu am jaar-jaar am xarañ am xam-xamu nan la ñu yore réew parce que nekkoon na président Assemblée nationale nekkoon na premier ministre nekkoon na ministre d'État nekkoon na ministre nekkoon na directeur ki mu jëloon premier ministre aussi di ko xarañ muy Abdoul Mbaye di banquier central ensuite banquier primaire créé ay banques redressé ay banques xam tous les acteurs économiques kenn ku ne ma am sa téléphone man laa woo loola moo tax ci diir bu gàtt gouvernement Macky Sall mën a wàññi njëgu diw wàññi njëgu suukar ak wàññi njëgu ceeb loolu lan la jàngat bi ci war a am mooy Sénégal li may wax toujours ne dóor nañ soxla loxo ci ëkk dénk nañ réew mi ñu ko mënta yor ñu ko xamul mais aussi dénk nañ réew boo xam ne ñooñu amuñu ay solution parce que nag solution yi ñu wax depuis 2016 wala 2014 su fekkoon ne am nañ ko na nga ni ñëw def la Macky Sall defoon mooy wàññi njëg yi encore une fois li may wax war réew mi di ko fàttali sama bopp dinañ ko fàttali mooy booy xool mbirum Diomaye Faye ak Ousmane Sonko soo amee loo koy mandarga da ngay mel ni nit ku wàcc ci naaru góor war mbaam autrement dit la ma mas a wax naka jekk ne parce que seen projet bi amuñu programme amuñu solution yi ñu diggoon réew mi dañ ko def moo tax fa nii lan la ñuy wax ay rapport ay enquête autrement dit Sénégal amoon na président bâtisseur muy Abdoulaye Wade am na président bâtisseur muy Macky Sall ñii nag li ñu am fi ñu toll mooy ay président enquêteur ñoo xam ne ay rapport xëy na lañ bëgg a def seen bilan waaye nag Sénégal li mu soxla mooy ku génne nit ñi seen jafe-jafe mieux mais aussi ku teg Sénégal réew yoon woo xam ne balaa yàgg dana dabi Dubaï dana dabi Corée du Sud dana dabi Japon dana dabi Chine te nag loolu yàlla na mu bind réew yooyu noonu la bind Sénégal man gëm naa ne buñ fekkonte ne njiit lu baax lañ am ci diir bu gàtt ma ne ko malheureusement ñii wax dëgg yàlla dénk nañ leen loo xam ne xamuñu ko mënuñu ko toll dem réew loolu nag Sénégal moo dóor loo xam ci ëkk mais man li ma waxoon dem ba tey rek ñi moom xaaruma ci ñoom dara parce que seen li ñu tudde seen programme bu ñu ko doxalee réew mi sànk ba faaw malheureusement nag bu ñu ko doxalut
daañ joteeg seen réew mooy li nga xew bëkk dem nga gis ay nit ay gone commencé di tari lañ leen jàngal parce que Ousmane Sonko lim jàng ak waa Pastef li ñu jàngal gone yi Sénégal mooy mortel combat gàtt ak cooki fe léegi nag li ñu naan ku yar sam koy yow lay jëkka daal commencé nañ dégg naa ci kenn koo xam ne dafa fen a fen ba ñuul kukk ngeen jégal ma ci kàddu gi kilifa yi du mu mus a wax ci àdduna ba suba ba ngoon jot du dëgg. mooy yéen. dafa désolé waat. président Diomaye déglu naa ko xool naa ko li ma mas a gëm rek moom laa gëm ba léegi mooy ci 19 candidats yi moo ci gën a ñàkk profil ak aptitude pour nekk président de la république. ci 19 candidats yi. ab programme am moo ci gën a ñàkk solo loolu nag moo ko waxal boppam ndax moom moo ne programme bi baaxul niñ ko bindee ndax dañ ko bind ci gaawtu kon soo boolee ci 19 candidats yi nga gën ci maanaam néew CV ba pare yow sa bopp nga wax ne sa programme baaxut kon li may wax foofu rek mooy Sénégal dóor nañ seen loxo ci ëkk c'est-à-dire ay politiciens yu carriéristes ay journalistes corrompus jaay nañ nit ñi ay caaxaan bañ dugal seen loxo seen réew mi ci guta goo xam ne goo mën dana ci génn parce que nag en dehors des 19 candidats moom mooy 5e président du Sénégal Senghor bi mu nekk président de la République fekk mu am jaar-jaar ba noppi ci njàng mu wóor nekk fi député Abdou Diouf bi muy nekk président de la République dafa jàng nekk gouverneur nekk ministre nekkati ministre ba nekk premier ministre pendant 10 ans door nekk président de la République. Abdoulaye Wade c'est l'homme le plus diplômé de Rabat au Cap en Afrique du Sud am expérience de combat politique loo xam ne bi mu nekkee étudiant France la ko tàmbali am expérience universitaire nekk doyen nekk avocat nekk député nekk ministre d'État bi ñu koy def président de la République booba mat na ko sëkk Macky Sall ak loo mën a wax jàng na def na échelon yi nekk na directeur nekk na ministre nekkati ministre nekk premier ministre nekk président de l'Assemblée nationale kon ñoom ñeent ñëpp kenn ku ci nekk am na jaar-jaar boo xam ne am na mandarga pour nekk président de la République Sénégal Bassirou Diomaye Faye moo fi jëkk a nekk président de la République boo xam ne mosoo nekk chef de service mosoo nekk chef de bureau maanaam mosoo yilif kenn amuloo benn expérience ci élu local wala député wala ministériel boole ci nag moom ci boppam moo wax ne seen programme baaxut. mais est-ce que du looloo tax mu ne rupture. déet loolu du rupture dañ koy togg rupture dafa am lu mu laaj mooy da ngay def diagnostic gu réew mi gëstu jafe réew mi ni muy doxee ya ji rëq nga proposé ni lii mooy saafara yi may indi bu dee programme présidentiel nag foog saafara yi nga wax ñaata nga koy jënd ñaata lay jar ak fooy jëlee xaalis bi kon encore une fois dégg naa ko démb waaye wax dëgg yàlla dama ñeewante Sénégal dama xam ne ay caaxaankat dugal nañ Sénégal ci guta goo xam ne dina ci yéex a génn parce que nag buñ ko waxee buñ ko waxut Bassirou Diomaye Faye matut président de la République. man te maa naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.